naa dama toog ba mu yàgg rek ñu woo ma ne ma sa doomu rakk ji dañoo kër ga dafa lakk ba ñoom ñaar ñëpp kenn ka gaañu na gaañu yu metti kenn ki moom noppalu na ndax xale bi biñ koy génne mënuñu ko woon a génne sax ndax saxaar kenn mënutoon a dugg kenn mënutoon a dugg fii yëpp saxaar la woon biñ dikkee metti na moom wax dëgg yàlla metti na ndax ŋaalu bopp bi yëpp lakk na ak ginnaaw bopp bi ak ginnaaw ak tànk yi ak loxo yi moom metti na moom waaye nag médecin bi nee na dana jóg loolu da la wax xanaa day dalal suñu xel rek. man moom maag kii doomam lakk ci lakk gi ba dee maag moom ñu bokk ndey ak baay mooy sama ñetteelu tofo. waaw ki faatu yóbbu nañ ko hôpitalu Seexul Xadim fa la gaañoo ku jigéen ki tamit mi ngi ndaamaatu fa laa fanaan moom tamit lakk-lakk yi metti na trop waaye daal yàlla baax na daal waaw xamaguñ ci dara waaye yàlla baax na moom ku jigéen ki moom wax dëgg lakk yi metti na trop ku góor ki moom moo gaañu moom maam Xaadim. gannaaw ba ñu leen nuyoo mbokki internet yi ñi nga xamante ni duñuy topp tey ñoo ngi fii ci diwaanu Marché Guédé ci Touba fii nag jéye ju métti dafay am ni ki démb ci dimanche ji yemook fukki fan ak juróom-benn ci weeru février bi waaye nag ki nga xamante waaye nag jéye ji fi mu amee muy tàkk-tàkk loo xamante dafa am ba am ñu si jot a loru kenn ki nag dafa ñàkk bakkanam mi ngi tolloon ci ñeenti at ki nga xamante ne nag moom la ñu taxawal dëkkandoo la ci fi nga xamante ne moo di ji kër gi jëf ji di mel amee muy tiis woo xamante ne si nag ñoom yendoon nañu ko démb dañoo dikk nag kon ngir nag laaj ko ci ay quelques questions moom mi nga xamante ne moo di dëkkandoo jile. xew-xew bi fii la am ci Touba Guédé démb ci 3 heures la fi benn lakk am lakk bi nag bi amee metti na lool ndax lakk koo xam ne dañoo dem ba bakkan rocc loolu nag metti na lool muy ñaari xale yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay kenn ku góor gi nag moom la yàlla dogal mu wàcc ab liggéey moom mu ngi tudd maam Xaadim dafa wàcc ab liggéey kenn ku jigéen gi mu ngi hôpital instant bi mu ngi hôpital waaye bi mu amee jiyee ji wax dëgg yàlla metti na lool waaye nag ba tey ji may wax ak yow xamaguñ ba tey jiyee ji lan moo ko waral xamaguñ ko ba tey xamaguñ ba tey lan moo ko taal fii wax dëgg yàlla. ndax démb ci nga xamante ne moo di waxtu wi nga xamante ne wax nga ko muy 3 heures di digg bëccëg goo xamante ne mu mel na ñu bari ñu ngi doon dox seen soxla jëye ju mel nii am ba bakkan jot ci rot booba ñi nga xamante ne ñoo di waa kër gi fan ñu nekkoon ak ndax mën nga ñoo waxit ne fii ñu nekkoon ndax seen néeg bu ñu daan dalloo la wala foo xamante ni si ñoom fi leen nekkoon di fi fanaan ak wala dañu ci doon foo wala nu mu demee noonu. man nag ci koñ bi rek laa dëkk fii daanaka sax maa ngi ko doog a ñëw tey jii waaye wax na ne fi ñu taxaw nii fi leen nekkoon ñoom ñaar fi leen nekkoon wax na ne tamit dañ leen a yéex a seetlu moo tax fii leen nekkoon fii ñu ànd yéen jël vidéo yi fii leen nekkoon nii waaw fii la jiyee ji amee fi ñu nekk nii ba kenn ki moom jot naa ñàkk bakkanam loolu la sax borom dogal ci moom keneen ki nag mu ngi hôpital ñu koy faj waaw. bi jëye ji amee ndax jàpp na ne tel nañoo woo ñi nga xam ne sapeur pompier yi ndax jàpp nañu ne fi nga xamante ne fi la jëye ji amee normalement sapeur pompier waroon nañoo mën a gaaw a ñëw ngir sauver li nga xamante ne moo di mbir mi ndax jàpp nga ne teewaayu sapeur pompier bi heure bi leen soxlaa ndax ñëwoon nañu. ñoom woowoon na leen waaye tamit may ñaan autorités yi ñi nga xam ne ci dëkk bi leen dëkk Touba Mbacké ak ni mu toll nga xam ne Dakar rek lañ koy tëkkaleel ci ay dëkk war nañoo mën a yokkaat camp sapeur yi. doon ko ne sapeur li leen war lépp ñu ngi koy def ñu ngi jël ay matuwaay ñu ngi def li leen war a def lépp waaye ñu ñaan ñi nga xam si ne ñoo yor réew mi ak ñi nga xam si ne ay responsabilité nekk ci réew mi ji Touba ñuy ñaan ñu yokk camp sapeur yi ndax lu toll ne Touba benn camp sapeur nekk fi rek loolu jaaduwut ci dëkk bu toll ne Touba ñuy ñaan nag autorités yi ñu gestu Touba xam ne Touba dëkk bu mag la ñi fi dëkk daanaka Dakar rek lañ leen tëkkaleel mooy 2e région bu Sénégal Touba Mbacké ñuy ñaan autorités yi ku ci mën a jàpp nga jàpp ci ñu yokk camp sapeur yi mu gën a bari ba bu lu mel nii bu amatee maanaam ba ñu yéex a ñëw ñu gaaw ñëw lool di ñu wàllu ci yu mel nii ndax yooyu ñoo ko jàng ñoo ko maîtriser ba xam ko seen liggéey la kon ñoo ngi ñaan rek waa dëkk bi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu nga jàppale ñu ci camp sapeur bi ñu yokk matawaay ba mu gën a kii ndax lu baree bari mu ngi am xañ na ñoom yéex a jóg gu ñu yéex a jóg ak yéex a yegsi gu ñu yegsi mooy tax buñ kii rek lu baree bari de am ci jéyee ji waaye bu ñu doon teel a ñëw rek xëy na lu bëree bëri mën a saafaraw ñoom li leen bi ñu ñëw wax dëgg yàlla ñoom fekk na li nga xam si ne moo sababoon jiyee ji wax dëgg yàlla fayoon na moom fekkoon na mu fay. maanaam kon ñi fi njëkkoon a ñëw ñoo arrêté li nga xamante moo di sawara wi. waaw ñoo ko arrêté waa koñ bi waaw wax dëgg yàlla def nañ ci li leen ci war lépp waa koñ bi def nañ ci dëkkandoo yi ñëpp ñëw na ànd ko ñun jiyee ji waaw. metti na lool waaye nag comme bi la saa borom di jox tàggoo la bu la jël tamit du tàggu. metti na lool am doom xam nga yaakaar ko yu bare ay ci moom mu demee nii loolu dana des image la boo xam ne day des
metti na lool waa kër gi tey ñëpp dañoo sëngeem ñëpp dañu amuk jaaxle ndax lii lu betti la lu betti lu metti la waaw metti na seen papa mu ngi ci kër gi seen yaay tamit mu ngi ci kër gi waaw. man bi mu am fekku ma fi man moom bi ma ñëwee ci guddi gi rek lan ma wax lakk gi waaye man bi mu am fekku ma fi bi ma ñëwee ci guddi gi lan ma xamal ne lakk na bi ma xëyee suba tamit laay ñëw xool si ko fii nii gis ko waaye man loolu fekk ma fi woon. dëkk waaye tamit ñuy gën a ñaaxaat gone yi ndax gone li ko mën a gaañ daa bari ñuy téye xale yi bu baax a baax di leen sàmm ëmb ni mu méttee yor gone moo ko gën a metti gone gu nekkagul mesure nañ ciy taxaw lu baax a baax su matee boot nga boot ko su matee téye nga téye ko waaye boo amee doom bu la jegee nga ne ko ci bit demal foyi na le yóbbu yooyu tamit nañ koy sàmmanteeg te yi nga xam ne day war a jéey tamit ñu koy bañ a teg ci néeg yi lu ci mel ne ay almet wala ay briquet ndax mën naa indi jéey gone moom xamul dara moomil la rek waajur yi nag ñoo ci war a jël seen part de responsabilité ci tout tànk yi waaw. yaayam de ñoo bokk ndey ak baay waaye man màggul daaru sax la ma fekkuma fi dama màggali woon daaru. ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci xew-xew bi ni mu xewee fii ci Touba ba am koo xamante ne si nee nañu ñàkk na bakkanam fii ci diwaanu Guédé. waaw man yëguma ci dara xanaa dama toog moom yàgg rek ñu woo ma ne ma sa doomu rakk ji dañoo kër ga dafa lakk ba ñoom ñaar ñëpp kenn ka gaañu na gaañu yu metti kenn ki moom noppalu na man ne kat moo ci noppalu ñu ne ma ki tudd Xaadim fekk kër ga ma daloon lañ ma wooyee daan ma koy wax bi ma ko sama àddina sépp tukki man tamit xamatuma dara lu may def léegi ñun tamit daan ne ma nag boo xëyee ma ne fu ma xëyee fu ma jaar dinaa ñëw waaye damaa bett torop wax dëgg yàlla mbir mi metti na torop ndax xale bi biñ koy génne mënuñu ko woon a génne sax ndax saxaar kenn mënutoon a dugg kenn mënutoon a dugg fii yëpp saxaar la woon biñ dëkkee wax dëgg yàlla metti na moom ba ca kanamu yàlla. ki nga xamante ne jamono ji moo nekk ci loxoy médecin yi ñu koy faj doo comme ni nga ko waxee muy ñaar ñoo xam ne bokk ndey ak baay ndax moom gaañu yi nga xamante ne si am na ko ndax méttiwul génn métti goo xamante ne si dana tax tey faj mi di jafe ci moom. metti na moom wax dëgg yàlla metti na ndax ŋaalu bopp bi yëpp lakk na ak ginnaaw bopp bi ak ginnaaw ak tànk yi ak loxo yi moom metti na moom waaye nag médecin bi nee na dana jóg loolu da la wax xanaa day dalal suñu xel rek nee na dana jóg médecin bi de loolu la wax waaye képp ku fa dem moom xam nga ne moom kee moom mi ngi ci loxo yàlla rek waaye metti na trop moom. ba tey li nga xamante ne tamit moo di jéye ji bi mu amee xam nga yu mel nii fu njaar di woo sapeur ak yu demee noonu ginnaaw li nga xamante ne si am na ndax sapeur pompier yi biñ leen soxlaa ñëw nañu kut kookut ngir dimbali ñi nga xamante ne ñoo di xale yi. mujj nañ fi ñëw waaye neen fekk na booba fay nañ ko ba pare mujj nañ ñëw sapeur bi ñuy ñëw neen boobu fay nañ ko ba pare waaw waaye xale bi moom biñ ko génne woon dafa ñor xomm moom xam naa sax yàlla dag moo tax mu àgg waaye narut woon a àgg hôpital ne kon sax du àgg hôpital yàlla dag ko tax mu àgg waaye dafa àgg da xanaa amu fat minute daal dafa am nee nañ daal di gaañu ndax moom lakk-lakkee dafa ñor xomm bopp bi doo gis dara ak yaram bi biñ koy génne dañ ko xëcc rek sànni ci bitti léegi nag soo ko moom nañ koo gisul woon rakk ji lañ njëkk a gis léegi biñ génne rakk ji ba teg ko nekk te mag jëma mi ngi ci biir léegi nag am ko yuuxu daan ne des na Xaadim léegi ci lañ duggaat xale bu góor bi ko génne ay raxasi la jël xëpp ba am yoon moom awe daal di ko xëcc gi mi ngi ko génne fekk na ñor na xoom mi ngi koy metti na moom waaye nañ ko muñ la suñu borom rek. kan la nekkaloon ci waajur yi fii ci nga xamante ne si moo di ci biir kër gi. yaayam la fi nekkaloon ak maamam waaw ñi ci des ñëpp dañoo demoon màggalu daaru mbir mi màggal gi mu tombeel moo tax mu metti yaam moom dafa màgg ndax magam ji tànk bi dafa daanu fan yee tànk bi feet léegi nag mënul dox moo tee yaayam màggale léegi nag far yàlla xew-xew bi am yaayam nee dafa añ ba dugg ci néeg bi rek nee dégg yuux yi bi mu génnee gis saxaar si nee na mu daw cëri bi ndab avant mi àgg tànk yi mënatu la daw mu yuuxu nee na nit ñi daal di ñëw mu ne leen sama xale yi daañ dee ñëw leen ngeen wàllul ma leen xale bu góor bi ko wàllu bi ko génnee dégg naa dafa xëpp ndox ba pare soog a dugg moom metti na moom wax dëgg yàlla metti na torop. la ngay lancé appel ci ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi ci saytu gi ñu war a saytuwaat seen i doom ak yu demee noonu. naa ñu muñ loo ko suñu borom rek te xam ne yàlla ñu ko teg ba muy judd jiitu woon na ab juddoom yàlla moom bala mu laa kii dana il faut mu wax la defal la ay jaar-jaar ba pare. di xam ne lii nag ndogal la rek ndogal bu yàlla indi la rek ndogal moom kenn mënu ci dara xanaa yàlla may ñu xol bu ñu ko muñee rek waaye ndogal la man moom maag kii doomam lakk ci lakk gi ba dee maag moom ñu bokk ndey ak baay mooy sama ñetteelu tofo waaye keroog démb damaa wàcc beneen sama kër tëdd sama néeg nii sama benn dëkkandoo ñëw daal ne ma am nga sa numéro rakk ji ma ne ko sama numéro rakk ji ne ma yore naa ko waaye
awma crédit da nga koo soxla mu ne ma dama koo soxla woon ne man ko man sama crédit daa jeex yoruma crédit mu ne ma doo ma ko woowal ma ne ko xanaa ko damay àbbut crédit ci koñ bi wol la ko bu ne da nga koo soxla mu daal ne ma seen côté yooyu daal duma la ko ne bu daa am kër gu fa lakk waaye damaa xamul ndax moom la am déet ba ay xale lakk ca man bëggoon na nga woo ko laaj ko ba xam këram la am déet mais ma dem ci sama benn dëkkandoo bu dëkkanoon daal koy ñaan crédit mu may ma daal di woote bi ma wootee muy sone ba dagg te kenn wuyuwut ci la sama xel ñaaw ma ne lii boo demee fale ndax sone na ba dagg te kenn jëlul ci laa génne noonu ci tali bi daal di jël sareet daal di ñëw bi ma jëlee sareet ba tollu buntu kër gi bi ma wàccee nii ci tali bi rek ma gis mbedd mi fees dell ak ay nit ma dugg ci biir kër gi fekk kër gi ñuul kurung daal fépp lakk ñu yóbbu xale yi ci laa toogee nii jooy ba kii nit ngi daan may defal ma daal di génn daal di dem hôpital bi ma demee hôpital Seexul Xadim jotu ñoo gis xale bu góor bi dañ nañu dafa sonn gi mënu leen koo gisagun ñu toog noonu ci banc yi bi ñu toogee ba ci kanam léegi benn grand daal ñu daan ne kii sage-femme bi la xam naa daan ne génne leen yéen jigéen ñi te ngeen bàyyi fi góor ñi ñaari góor rek moo fa mën a fanaan jigéen ñu duñu fanaan génn leen ngeen dem ñu daal di génn bi ñu génnee ba ci bitti ñaari góor yi ñu ne woon ñoom ñoo fiy fanaan ñoom tamit ñu daal di génn daan ne daam sànn policier fii ñëw ci kër gi di laaj ñu affaire bi demee léegi ñoom dañuy ñibbisi balaa gone di wax lu ñu xamut ci lañ duggee ci oto yi ñun tamit daal di ñibbisi waaye bi ñu ñibbisee ñaar ñañ fa bàyyi ñu ne dañuy fanaan dama leen a gis ñu jël jakarta bi ak seen i mbuus jël seen jakarta daal ñu dem ba dugg lañu ci laa xamee ne xale bi ñu doon seeti moom it gaañu na ñun daal loolu lañ ci am waaye lakk wax dëgg yàlla lu ko taal moom xamuñu ko xanaa ndogal daal moo ñëw ñaar ñëpp ndax dañ leen a jot a yóbbu hôpital wala ki faatu moom ci sansa bi mu faatu moom jarul hôpital moom waaw ki faatu yóbbu nañ ko hôpitalu Seexul Xadim fa la gaañoo ku jigéen ki tamit mi ngi ndaamaatu fa laa fanaan moom tamit lakk-lakk yi metti na trop waaye daal yàlla baax na daal waaw xamaguñ ci dara waaye yàlla baax na moom ku jigéen ki moom wax dëgg lakk yi metti na trop ku góor ki moom moo gaañu moom maam Xaadim ba tey mbokk yi ki ngeen xamante ne moom ngeen jàkkaarlool moom it membre la ci li nga xamante ne moo di famille bi tiis bi dal fii ci Touba Guédé sëñ bi ndax mën nga ñoo wax ni nga bokkeek ñi nga xamante ne ñoom la tiis bi dal fii ci Touba. waaw salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen téléspectateur Touba Guédé yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne kii nga xam ne tiis bi ci kawam la dal moom mën naa ne sama mag la parce que bi muy ndeyam yaayam mag la si man parce que sama yaay lañ ko jox bi muy xale ba bi muy génn sa kër ga ñu koy muur muy sëy waaw kon mën naa ne kii nga xam ne moom moo wàññeeku si mbir mi sama rakk la sama jarbaat la waaye. sëñ bi ndax mën nga ñëw ñëwalaatal ci li nga xamante ne mooy mbir mi ni mu demee ak li nga xamante ne moo di xew-xew. waaw mbir mi nag ni mu demee xam naa ne d'après liñ ma expliqué xam naa ne nee nañ daal xale yi dañ doon foo comme fii ñu taxaw exact nii par la suite si lañ déggee ñuy jooy affaire yooyu si la yaayam génn ñëw gis ne fi nekkoon da doon tàkk parce que dañ fa tegoon ay matelas ak i sër ak affaire yooyu quoi. xam naa ne ñàkkul ne yooyu ay mbiru jigéen yoo xam ne dañ ko wettegoon pour waajal fóot ko wala affaire yooyu waaw d'après li ma expliqué. ndax jàpp nga ne kon seen pomo mu nga xamante moo doon foo dañoo yoroon doon taal lu mën a taal fi ñu nekkoon wala dafa am loo xamante ne courant wala dara loo xamante ne jege woon na fi ñu nekkoon ba tax jëy ju mel ni am. waaw man nag dégg naa conversation yeeg inversion yu bari mais man nag li ma gën a jàpp mooy que ne xëy na peut-être dafa amoon lu doon tàkk lu nekk seen wet wa ilaa ñu wala ilaa tamit mu am loo xam ne waroon na fee mën a taar rek waaw man loolu laa gën a jàpp quoi. yëg nañ ñu ne dafa am koo xamante ne dafa ñàkk bakkanam kenn ki mi ngi ci hôpital Cheikhoul Khadim ñu koy faj jamono jile ki nga xamante ne moo ñàkk bakkanam ñaata at ci lay toll ak ki nga xamante ne moo nekk hôpital jamono jile moom it ñaata at lay tolloon. waaw ñoom ñaata ay xale lan xam naa ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikhoul Khadim muy ku góor ki te ñàkk bakkanam kooku si xayma yaakaar naa ne war na am 7 ans wala 7 ans et demi ki nga xam ne moo si topp muy yaamaane di rakkam di jigéen kooku moom buy am presque 5 ans wala 5 ans et demi aussi moom loolu la war a am oui. bi nga xamante ne jëye ji am na ku ne xam na ne yu mel ni sappoor war na ci gaaw di intervenir di ci ñëw ngir dimbali ñi nga xamante ne ñoo ci loru ndax jàpp nga ne diggante bi nga xamante ne si soxla ngeen sappoor ñëw nañu ci tàng-tàng bi wala wees na fekk ngeen jëf ji door a am ñoom ñu door a yegg si. waaw bi jëf ji amee am na ñu fi jiitu ñooñu nag ñoo jël ñoo si njëkk a taxaw laata sapeur di ñëw sapeur nag ñëw na mais xam naa ne ñëw gi aussi doonul lu gaaw parce que fii ku ne xam na ne Sénégal moom. yaakaar naa ne lu mel ni sapeur ak yenn mbir yu demee noonu bu amee
pour ñu ñëw kut ko kut du yomb parce que fii sapeur xaw na fee sori donte yor nañ ay matuwaay mais tamit li war pour teewaay bu gaaw bi xam naa ne des na quoi moo tax itam damay lancer appel pour que état bi buñ si mënee jàpp ñu jàpp si parce que gis nga quartier bu toll ne Guédé amul sapeur loolu aussi beneen affaire la quoi loolu moom dañuy profiter di lancer appel pour que buñ si mënee jàpp aussi may ñu sapeur ak yeneen affaire yu demee noonu lu mel ne police wala gendarme waaw pour que dinañu gën a mën a dimbali daal loolu dinañu gën a mën a dimbali waaw vraiment. ndax bi nga xamante ne tamit jëy ji am na waajur ki nga xamante ne wala ñaari waajur ñi nga xamante ne ñoo di xale yi ñu ngi woon ci kër gi wax nga ko léegi say kàddu ne nga waajuru jigéen moom mi ngi foon ndax kon ñoom seen papa mi ngi woon di dund ak ñoom fi nga xamante ne moo di ci kër gi. waaw seen papa nag affaire bi fekk ko fi parce que moom aussi day voyager quoi waaw daf fekkoon juste muy door a dellu xale yi seen yaay leen fi nekkaloon ak waa kër gi ñenn si waa kër gi waaw ñooñu leen fi nekkaloon. léegi lan ngay lancé appel ñi nga xamante ne ñoo di parents yi ci seen yarinu nga xamante ni moo di xale yi ak seen surveillance. waaw mooy di gën a farlu rek si xale yi xam nga xale moom xamul dara xamul lu koy gaañ ak lu koy lor voilà moo tax daal damay lancé appel parents yi ñu gën di njaxlaf di gën di bàyyi xel seen njaboot yi donte bu fekkee ne heure sieste dafa jot sax nga war a sieste aussi fexeel ba sa doom na nekk si sa wet waaw parce que noppalu mënta ñàkk si doomu aadama mu ne. day baax ngay noppalu mais nag même bu fekkee ne yàlla da laa jox njaboot gu sew booy noppalu fexeel ba ñoom bala ngay tëdd na nga leen teg ci condition yu leer waaw di leen bàyyi xel foo mënti nekk waaw parce que jamono ji léegi doy na waar ndax bu dul lakk aussi yaa ngi gis yeneen ak yeneen yoo xam ne day arrivé di dal xale yi moo tax daal di jël matuwaay ci xale yi baax na ci trop vraiment loolu daal mooy message bi nga xam ne moom lay lancer pour bépp parent boo xam ne si ni daal yaa ngi may dégg nga gën a farlu ci say doom gën a jël say matuwaay aussi ci say doom waaw te xam ne si jamono boobu lañ toll daal voilà.